Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. beneen bi ci topp ñu ñëw ci réewum Russie ak njiitam di Vladimir Poutine fan yi ay njiitu réewu Afrique dajaloo nañ dem Russie damit Ukraine sunu président sax bokk na ci ña demoon di Macky Sall ne woon dañ fay doxi tànki jàmm man sax ba ma jotee xabaarub ne am na ay njiit ci Afrique yu jàpp dem doxi tànki jàmm diggante Russie ak Ukraine man jaaxaloon na ma lool posé wu naa question ci ne est-ce que ñoom am nañu renseignement yu ñu war a am njëkk ñu jóg ndax mbir moom boo xamee na muy doxeek fa mu toll war ngaa mën a xam li nga jóg di ko doxi dana sotti wala du sotti ndax Russie moom tegal na waa Ukraine ay charte ne leen lii bu ngeen ko respecté ñu mën a toog ci table négociation yi waa Ukraine jël yooya charte sànn ca mbalit ma na ñoom dañuy continuer di xeex lii duñ ko mas a nangu waa Ukraine itam tegal nañu waa Russie ay charte waa Russie jël ko yóbbu ca mbalit ma ne ñoom yooyu charte duñ ko mas a nangu Volodymyr Zelensky ci boppam waxal boppam ne négociation mënta am te fekk Russie tibb ay suuf ci biir Ukraine yoo xam ne ay junni kilomètre la daat koy annexé ko boole ko ci ay moomeelam changé frontière am samp beneen frontière bu bees ci biir ay suufam loolu moom mënu koo négocier benn yoon balaa négociation mën a am delloo suuf yi mu jël day am ba noppi wala dañuy continuer xeex ba fu mu yam rek Russie it wane na moom suuf yam jëloon xanaa lu ca dolli ko lay wax waaye benn mètre carré mënu ca génn kon ñooñu fañ taxaw leer na dañoo nar a xeex ba fu seenub xeex yam rax ci dolli it ña nekk seen gannaaw surtout Ukraine ñooñu bëgguñ xeex bi jeex léegi ndax mënuñoo xeex ak Russie directement waaye ku leen mën a xeexal ak moom indirectement ñu jàppale la te loolu la leen Ukraine di defal xeex boo xam ne nag ñay financé dañoo bëgg xeex bi continuer ñaar ñay jàmmaarloo dañoo bëgg a continuer renseignement yooyu yaakaar naa ne ku ko am doo yàq say tànk dem naan da nga fay doxi tànk jàmm xanaa da ngay dem ñu gis la rek xanaa wane ne taxaw nga ci taxawaay bu rafet def nga li nga war a def wax nga li nga war a wax waaye waroon na la leer ne moom doo fa jële victoire ci li ngay dox ndax yoon wuñ fa njëkkoon a dem Macky Sall dem fa ci turu Union africain booba yoon bokkut ak yoon bi yoon bële moom ñoom dañ faa demoon di sàkku ñu tëjji yoon yi céréale bi mën a jàll ndax réew yi mën cee jot loolu moom séentu woon nañ ndam man caa am ndax intérêt wu ñaari dëkk yëpp la tëj fa bele ba mënta dem ñu génne ko jaaye ko lay dugg ci ñoom dugg ci ñoom loolu duñ ko bañ loolu seen intérêt la ñoom intérêt yi ñañ koy jaay la moo tax bañ ko sàkkoo dañ ko nangu affaire yi génn tasaaroo lii nag yoonu ñaareel wi ñu dem moom dafa jotewut ak bële dara bii moom doxi tànk jàmm la boo amee ay renseignement yu la leer ne ñaar ñi tegalante nañ ay sart te kenn ci ñoom nanguwu ko lañ waxanteeg fañ toll xam nga ko kon war nga mën a teel a xam ne foofu moom nga am ca ndam dana jafe te lii firndeel na ñoom caaxaanuñ ci seen xeex bi ñoom bañ demee Russie ñoom président yooyu ba wàññiku dugg Ukraine jamono yi ñuy waxtaan ak président Volodymyr Zelensky ci digganteem ak Russie ak nuñ juboo booba Russie mi ngi bombardé ci biir Ukraine te lu mel noonu ay médiateur bu ñu masaan a jóg di ko dox bokk na ci séñ bi leen di njëkk a feeñu ñu xam ne li ñuy wut am nañ ci yaakaar ci ne dana sotti mooy ñaari wàll yi ko séq nangoo wéer seeni ngànnaay bokk sax ñu ne léegi fii ak 48 heures wala ñu ne fii ak semaine dañuy wéer ngànnaay yi ba waxtaan ba noppi ba xam lu waxtaan wi jur waaye waxtaan woo xam ne yow ba nga demee di ko defi ñaari wàll yi ko séq bi ngay waxtaan ak kenn kaa ngi bombardé jamono yi ñuy waxtaan ak
Volodymyr Zelensky boobu Russie mi ngi song ci biir suufi Ukraine song yu tar kon loolu signe la bu fort bi wane ne rek boobu xeex moom caaxaan jeexalu ko ndax ñi ko séq daa mel ne dañoo bëgg a xeex ñay financé xeex bi daa mel ne dañoo bëgg xeex bi continuer lu mel noonu nag moom man leen a tàqale dana jafe ñaar buñ dee xeex fa àtte leen di yombe rek mooy ñoom ñaar ñëpp buñ demee ba sonn lool nga xam ne nee nañ siiw ku leen àtte ngir ñu mën a noppalu wala kenn ko duma morom ja ba not ko ñaar yooyu moo gaaw ci jeexal ab xeex waaye xeex boo xam ne ñaar ñu ko seq ku ne ci ñoom ñaar deretam dafa tàng jër laale képp la gis man leen a taxawloo moom lu jafe-jafe la